mu mel ni inna al insana xuliqa halu'a ida massahu charru jazu'a wa ida massahu alxayru manu'a. borom bi nee na inna al insana wér na ni ki doomu aadama xuliqa bindeef na ko halu'an muy ku gaaw a jaaxle, muy ku ñàkk sago, muy ku gaaw a saalit. borom bi ne li tax nag ma wax ko mooy iza massahu bu fekkee laal na ko acharru ak wéradi, nee na jazuan dafay jooy di mettitlu fu mu toog di jàmbat ne moom daal wérul, xamul lu ko dal. su ko defee léeg-léeg sax mu tuumaal mbokk doomu aadamaam, mooy ñooñu ñuy joxoñ di wax ne dañ leen di tooñ. dama njortu ne dëmm yi dañoo nekk ci man, tabaarakallaahu fu ne mu daw jëm fa, am ñu muy tuumaal. loolu lépp dafay dellu ci ñàkk sago ak gaaw a saalit. kon bu feebaree dana am ñu mu joxoñ tuumaal leen ci ak ndëmm, wala mu tuumaal ay noonam ne dañu ko liggéey. waaye néew na nit feebar delloo feebar bi ci yàlla. man kay dama foog ne dañ ma liggéey. waaw man kay dama foog ne nitu guddi yi ñoo nekk ci sama kaw. loolu rek moo tax borom bi ne iza massahu bu ko laalee acharru ak wéradi jazuan, nee na kuy ñàkk sago la, ba léeg-léeg sax mu tuumal nawlem, wala boog mu koy mettit lu di jooy di ko jàmbat ba ñëpp xam ne dafa saalit. am na ñoo xam ne bu ñu feebaree kenn mënta dëkk ak ñoom ci kër gi. waaw daañu yuuxu lu ne daj ci dugg. borom bi ne iza massahu bu fekkee laal na ko ba tey itam acharru ak ñàkk, nee na jazuan, nee na kuy tiis lu ñàkk gala. tabaarakallaahu léeg-léeg sax mu tuumaal ci ay nawleem di wax ne man daal dama foog ne samay noon ñoo ma liggéey, wala dañ ma catu, wala nangam wala nangam wala nangam. su ko defee dëkke jàmbat na guddi ak bëccëg. loolu lépp dafay dellu rek ci li yàlla wax ne doomu aadama bind naa ko haluwaan, mu di dégg nga ku mën a saalit, ndax supporté wul wéradi mu di feebar, supporté wul ak ñàkk. ñaar yi bu ko ci dar rek jazuan, kuy tiislu loola ma ko teg la di ko jàmbat. mu ne ba tey itam wa iza massahu bu ko laalee alxayru taraanga, nee na manuan, nee na kuy nay ca taraanga jëla, du ca sédd ay mbokkam, du leen ca teral. moo tax bari na ko boof ci milliard, tabaarakallaahu dëkke jàmbat. bari na ko boof ci million dëkke jàmbat, tabaarakallaahu. ndeysaan dafa am ku génn àdduna, ñu fekk ci kontam million yu bari, te jàmbat ordonnance a ko rey, ndax dañ ko bindal ordonnance mu ne mënu ko jënd. waaw bi mu deewee ñu fekk ci kontam ay million. kon ida massahu alxayru manuan, loolu la yàlla mooñe doomu aadama. mooy yàlla da koy jox mu war caa dund, lekk ca lekk gu baax, mu def ko ci banque, tabaarakallahu dëkki xiif ak lekk-lekk gu bon.
mu war caa solu di sol ay sagar te dadil boppam, mu war caa dëkkin wu baax, tabarakallahu du ko def. denc alal ji moo ko gën tedd ci, du ci tedd du ci terle. loolu moo di ak nay. waaw yàlla jox la alal jëriñoo ci sa bopp, jëriñoo ci tabarakallahu say mbokki bopp. moo tax yàlla ne iza massahu bu fekkee dikkal na ko alxayru taraanga manuan, nee na kuy nay ca taraanga ja la ba dafay tere boppam taraanga ja, tere boppam itam tabarakallahu ay mbokkam ca taraanga ja, du ko partage, du ko séddoo ak ñoom. waaw iza massahu alxayru manuan, moo tax nay baaxul. yàlla ne nag jikko bii doomu aadama yépp laa ko nattoo, moo tax al gi fiihi lil jinsi, maanaam al gi nga xam ne moom la yàlla jëfandikoo ci al insaan, innal insaana, al googu dafa labal mbooleem doomu aadama yi. képp kuy doomu aadama rek bu la yàlla dimbaliwul tabarakallahu defar sa jikko, soo tolloo ci situation yi fokk nga saalit. mooy boo wéradee mën nga saalit, soo wéree mën nga saalit, boo ñàkkee mën nga saalit, bu la yàlla defalee taraanga mën nga saalit. waaw tabarakallahu. moo tax mu ne wa iza massahu bu fekkee laal na ko alxayru taraanga, ma jox ko wërsëg, jox ko taraanga manuan, nee na terewaa kon la séddale taraanga am jooju bokk ko ki mbokkam. wa iza massahu bu ko laalee ba tey alxayru ak nee na wér gi yaram, bu ma ko mayee ak wér gi yaram, nee na manuan, nee na dana tere boppam ci wér gi yaram googu mu jaamoo ma ko, au lieu que wér gi yaram gi la yàlla may nga jaamu ci yàlla, waaye danga koy fooye ca làmb ja di wane ne am nga doole, di ko fooye ci football ba di wane ne sawar nga, di ko fooye tabarakallahu ci wëndeeloog tambaamalu. waaw bu dee nitu yàlla yi nag bu leen yàlla mayee wér dañuy profiter ca wér ga jaamu ci yàlla, di ca dem ca jàkka ja, di ca dox mbokk, di ci ñaq tabarakallahu, di liggéey ngir jariñ seen bopp ak seen njaboot. moo tax yàlla ne daal jikko yi nga xam ne ci la mooñ doomu aadama, mooy saalit ci taraanga, saalit ci musiba, am na ñu ma ca génnee ñoo xam ne ñoom bokkuñu ca, ñooña fukk lanu. moo tax yàlla ne illal musallin, mu génnee ci jullikat ya gëm yàlla, ñooña duñu saalit mukk ci bu leen yàlla tegee musiba, duñu saalit mukk ci bu leen yàlla defalee taraanga, moo xam wér la, moo xam wërsëg la, moo xam feebar la tabarakallahu, wala mu di ak ñàkk. nee na jullikat yi gëm yàlla ñooñu bokkuñ ca. moo tax yàlla ne illal musalli, ba mu des nee na ñi gëm yàlla, nee na tey sax di julli, nee na ñooñu bokkuñ ca. kon ñi ci bokkul fukk lanu, dana ko tudd ci saar wi benn par benn. ka ci njëkk mooy ki gëm yàlla di julli, ka ca topp mooy almudaawamatu alayha fi awqaatiha almaaluma,
mooy ki nga xam ne dafa sax ci julli di ko def ci waxtoom ya ñu xam te mooy kay julli ca waxtu. nee na kooku bokk ca. ñu ne ko ak kan? mu ne ki leen ñetteel mooy almuhaafadatu alayha, ki nga xam ne dafay sàmmonteeg julli. bu dee julli dafay teewlu julli ga ca xolam, daf cee ragal yàlla, dafay sàmmonteeg farata ya ak sunna ya. tabarakallahu julli ca melokaan wa gën a mat, nga xam ne du cof julli ga ca rukoo yaak sujjóot ya. nee na ki leen ñeenteel moo di ki nga xam ne gëm na ne ëllëg yowmal xiyaam dekki am na te yàlla dana fay ay jaamam. loolu tax muy góorgóorlu di régler boppam, fexe ba ay bàkkaaram mu koy tuub, fexe ba ay tiyaabam mu koy yokk ngir ëllëg yowmal xiyaam bu taxawee ci kanamu boroomam yàlla mën ko jéggal ay bàkkaaram, fay ko ay tabarakallahu tiyaabaam. nee na ka leen juróomeel mooy an yuctu min amwalihim zakata wa sadaqaat. mu mel ni kon yàlla bu tuddee julli rek azaka la cay teg. dégg nga, nee na ki leen juróomeel mooy ki nga xam ne dafay nangoo génnee azaka ci alalam. moo xam baykat bala, bu bayee dana génnee azaka bu ko ci azaka ware. moo xam sàmmkat bala, dana ko génnee ci ay gàttam. moo xam commerçant bala, dana ko génnee ci commerçam. tabarakallahu moo xam homme d'affaires bala, dana ko génnee ca la mu denc ca banque ba. azaka jooju nag dana ko jox, nee na kii yalwaan dana ko jox ci azaka ja, dana ko jox koo xamante ni dignité mayu ko mu yalwaan, waaye toog na ci ngorom. ñooña dana leen ràññatle ba kenn ku ca nekk nee na lay xaqam ci alalam ci azaka dana ko ko jox. ke leen juróom benneel mooy ñi nga xam ne duñu fecci kóllëre mukk. nee na te foo leen fekk dëgg rek la ñuy wax, dëgg rek la ñuy seede. kenn mënu leen a jënd ci alal ba tax ñu fen. dégg nga, nee na ka leen juróom ñaareel mooy ka nga xam ne loo ko dénk ci secret mu téel la ko, loo ko dénk ci alal mu delloo la ko. su lay liggéeyloo dana la fay, du la wor. su yoree sa alal itam dana la ko jox, même bu foree sa portable tabarakallahu dana laajte ba xam kan moom portable bi mu delloo ko ko. waaw, am na ñoo xam ne lu ñu for rek boroom ñàkk na. waaw, ñoom jàpp nañ ne loo ñu for rek ñoo ko moom. tabarakallahu kon nag li nga for balaa doon sa alal nga laajte ko at. ki leen juróom-ñetteel mooy ki nga xam ne dafa sàmm awraam ba du njaaloo mukk. moom daal ci jabaram la yem ak jéebéer ya ko yàlla jox. waaw, waaye awraam du ca njaaloo mukk. ki leen juróom-ñeenteel mooy ka nga xam ne tabarakallahu du seede cig neen mukk. lu mu seede rek dëgg la, doonte noonam nga, la mu xam ci yow ci lu baax moom lay wax. te itam kenn mënu ko jënd ci alal ba mu tuumaal moroomu gorom, sosal ko ci shahadatu zuur, waxal ko lu dul loola. ni mu xewee léegi ci Sénégal nga xam ne ci politique bi léeg-léeg rek sa adversaire politique nga teg koy tuuma ba ñu yóbbu ko tribunal, atte ko, tëj ko, te mu leer la ne danga jënd ay nit tax ñu teg ci deram ay tuuma, chargé koy dossier, yóbbu ko instruction. tabarakallahu loolu ñaaw na, te jullit warul yor jikko boobule. yàlla nee na ñi nga xam ne kenn mën leen a def loolu
nee na kenn mënu leen a jënd ci alal. lanu xam ci yow rek lañuy wax, duñ la taqal, duñ la sosal. yàlla nee na ñooñu itam bokkuñ ci innal insaana xuliqa halwaa. ka leen fukkeel mooy ki nga xam ne dafay jaamu yàlla ngir ne yàlla sant doomu aadama mu jaamu ko, yàlla sant jullit bi mu jaamu ko, waaye jaamuwul yàlla ngir wan yàlla ne ko dama lay jaamu pour nga fay ma, dama lay jaamu pour bañ a dugg safara. déedéet. dama lay jaamu pour bëgg a dugg aljanna. déedéet. ndax àjjana julli yi ñuy def mënuñu faa dugal, koor yi ñuy def mënuñu faa dugal, wante nag mën naa tax ñu dugg fa, ndax mën na sabab yërmande yàlla ci ñun ñu dugg aljanna. ñuy julli ngir dagaan yërmande yàlla, di woor ngir dagaan yërmande yàlla, di joxe azaka ngir dagaan yërmande yàlla, wante loola duñ ca teg suñu bët ba tax ñu jàpp ne yàlla daf ñoo war a dugal àjjana force. ku dugg àjjana rek ci yërmande yàlla nga dugge. moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne walladina hum min azabi rabbihim mushfiqun. nee na ñi nga xam ne dañoo jàq ngir ragal seen mbugalu boroom, ndax xam ne ne inna adaba rabbihim seen mbuga dégg nga wér na ni ki mbugalu seen boroom xayru maamuun, du muy lu ñu wóolu. looloo tax duñu fëgg seen dënn mukk. ñoom daal dañoo toog baynal xawfi war raja, ragal yàlla atte leen ci maandoom, te loolu mën na leen indil problème ñu dugg safara. ñu ragal itam tabarakallahu yàlla réglé leen réglé boo xam ne mën neen caa amee problème, ñuy dagaan nag yërmande yàlla ci yaakaar ko. muy baynal xawfi war raja. mu ne ñi nga xam ne dégg nga jaamu nanu yàlla, wala kii nga xam ne jaamu na yàlla, wa in baalaxa fi taati wal ijtihaad. dégg nga wante yaakaarul la mu jaamu yàlla, jëlu ko teg ci kanamam, bal yakunu bayna al xawfi war raja li annahu laa yaclamu ahadun aqibatahu. moom dafa toog ci diggante ragal yàlla ak di ko yaakaar rekk, ndax xam na ne kenn xamul ëllëg fan laa mujj. yàlla nee na bu fekkee ne lii mooy sa jikko, nee na bokkuloo ci innal insaana xuliqa halwaa. ndax ab dof rekk mooy wóolu pexem yàlla, te ñoom wóoluwuñu makarallah. loolu tax foo leen fekk rek ñu ngi tiit di ragal yàlla mbugal leen. moo tax boo demee ci Taysiir Cheikh Sidi Haaji Maalik Si wax ne tamawaja al bahru bahru danbi ya thiqati wa innani rabbi xiftu l garqa yallaahu. waaw moo tax macha allahu mag ñaangoog. mu ne walladina gaa ñi nga xamante ni itam hum ñoom xaafiduuna way wattu lanu li furujihim ñeel seen pëy, duñ ca njaalu mukk. waaw dañoo wattu seeni pëy illa ala azwaajihim, lu dul ñu yem rek ci seeni soxna, duñu ko jéggi di dem feneen di njaalo. déedéet. aw ma malakat, wala la nga xam ne moom na ko aymaanuhum seeni jéebéer. waaw la seeni ndeyjoor moom te mooy seeni jéebéer. waaw nee na ñu yem ca ba nga xamante ni fa innahum ñoom xayru malumina, kenn du leen yedd ci yem gi ñu yen ci seen soxna. waaw ak seeni jéebéer. xanaa ko bon. waaw nit ko bon dong moo lay fekk nga yem ci sa jabar, mu naan la danga ragal sa jabar fexe ba njaalo loola. waaw ay nit ku baax moom bu la fekkee nga yem ci sa soxna, yem ci say jéebéer, tabarakallahu daf lay encouragé waaye du lay yedd. moo tax yàlla ne fa innahum ñoom xayru malumina, kenn du leen yedd ci yem bi ñu yem ci seeni soxna ak seeni jéebéer. mu ne wante nag ku ñeme yàlla di dof-doflu ba bàyyi fi sa jabar, bàyyi fi say jéebéer yàlla lew,
wut leneen lu dul loolu jàppal ne jalgati nga sharia te mooy bàyyi nga fi li la lew tabarakallahu dem ci li la lewul fa man ibtaxa ku sakku waraa dalika la ca gannaaw soxna si la lew ak jéebéer bi la lew dégg nga ba tax nga dugg ci njaaloo moo xam jigéen la joo njaalool wala da nga di góor jigéen tabarakallah wut sa moroomu góor njaaloog moom wala da nga am vis ci bàyyi may ni ko yenn jigéen ñi di defee wut seeni xaj dugal leen ci seeni kër léeg-léeg xaj ya di leen sëye bu fekkee ne danga dugg ci wàllu googu yàlla nee na fa ulaayika gaa ñooñu def loolu hum ñoom ca dëgg-dëgg alaaduuna mooy ñi nga xam ne jéggi nañu dayoo ba bàyyi fi li leen dagan di def li nga xamante ni yàlla daf leen ko tere mu xaraam fa ulaayika gaa ñooñu hum ñoom alaaduuna ñooy way jalgati ñi sharia bàyyi fi li yàlla tëral te mooy nga war a yem ci sa soxna nga bàyyi ko fi di dugg ci leneen. moo tax Baxawi wax ne aaya bi moo xaraamal li ñuy tuddee ak mballu mu di al istimnaau waaw jël sa awra tabarakallahu di ca focc say loxo ba mën yu génn ca loolu la ñu tuddee al istimnaau Baxawi nee na mu ngi xaraamee ci aaya bi mu ne képp koo xam ne sàmm nga sa awra ba yem ci say soxna tabarakallahu di daw njaalo ak yi mel ni moom yàlla nee na bokkuloo ci inna linsaana xuliqa halwaa mu ne walladina ak gaañ nga xamante ni itam hum ñoom dégg nga raauna way sàmm lanu li amaanaatihim dégg nga ci seeni kóllëre wa ahdihim dégg nga wala ci seeni ndénkaane wa ahdihim ak seeni kóllëre nee na ñi nga xam ne loo leen dénk duñ ko luubal poste boo leen mën a jox doonte poste lekkukaay la duñ dugal dërëm ci seen poche te lewu leen duñ ci lekk dara waaw ñooñu tabarakallahu ragal gu ñu ragal yàlla tax na buñ dee policier taxaw ci tali bi dañuy def rek li leen yoon sant waaye duñu lekk alalu kenn suñu toggee ci tabarakallahu bureau ba di bureau boo xam ne mën nañ ci am maccaat du tax ñu dugal ci seen poche lu jaaduwul buñ dee douanier dañuy yem ci seeni soldu waaye du tax ñu dugal ci seeni poche lu jaaduwul ndax amaana biñ leen dénk buñ dee ne ay attekat lanu di atte ca tribunal ba tabarakallahu du tax ñu jël ger nee na wa ahdihim ak seeni kóllëre nee na lu ñu wëllëranteeg yow ba fas ko dañ koy sàmm moo tax imaamul Junaydi wax moom ne biñ ko firiloo aaya bi mu ne al amaanatu al muxaafadatu ala al jawaarix nee na amaana bi yàlla wax fii mooy nga sàmmoonteeg say cër ba bañ caa mooy yàlla bul mooy yàlla ci sa bët ba xool ca lu xaraam bul mooy yàlla ci sa gémmiñ ba wax ca lu xaraam bul mooy yàlla ci sa bul mooy yàlla ci sa tànk ba dem foo warta dem bul mooy yàlla ci sa biir ba dugal ci lu xaraam bul mooy yàlla ci sa awra ba sëyëg koo warta sëyal maanaam ba njaalo ci nee na loolu mooy al amaanaat ñay am na ñoo xam ne dañu koy sàmm mooy sàmm seeni cër ba duñ ca mooy yàlla nee na al ahd nag mooy xifdul qalbi ma allahi ala tawxidi mooy nga sàmm sa xol dégg nga wéetal ca yàlla dugal ca yàlla kot waaw xol bi nga bañ caa boole keneen ku dul yàlla bi maana sa dund nga bañ cee bokkaalek yàlla mu ne ar riayatu alqiyaamu ala shey bi xifdihi wa islaaxihi nee na foo leen fekk itam nee na bu ndee jaamu yàlla nee na dañ koy def na ko yàlla bëgge waaye ñoom duñ ko def nañu ko bëgge waaw am na ñoo xam ne ñoom dañuy julli niñ ko santire gis nga boo nekkee ci jàkka yi sax tabarakallahu
nekk imam boo sàgganul nit ñi diriger la au lieu que yow imam bi nga diriger nit ñi ndax yaay sultaanul masjidi waaye dañuy fexe ba wàññi sa pouvoir ñoom ëpp la pouvoir di la diriger imam bi julleem dafa yàgg waaw xutba bi dafa yàgg ba defee nag yenn imam yi di bëgg lu neex nit ñi waaw di baral julli gi bu ko defee sàbbaal ya ca sujjóot ya du mat sàbbaal ya ca ruko ya du mat nga julli 4 fukki at yoo xam ne yàlla nanguwul sa benn julli lu tax ndax amul riaya alqiyaamu ala shay bi xifdi wa islaahi julli dañ koy yewenal moo tax ñu bañ a war yàlla tabaarakallahu ci suñuy cër bañ a war yàlla ci suñu xol loolu la imaamul Junaydi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne melokaan yi yéeféer ak nee na melokaanu naa feq la jullit bu ne mën na ko moytu mooy ñu wóolu la nga wor nee na di waxtaan di fen nee na fasanteeg nit kóllëre lal ci ay wor nee na di xuloo ñaawal sa làmmiñ ba mu ëpp yonent bi nee na yii min xisaalil munaafiq nee na ci jikkoy naafiq la bokk waaw mu ne alxiyaanatu indal itimaan alxiyaanatu wor indal itimaan ci jamono biñ la wóoloo yonent bi neen loolu jikkoy naafiq la alkadibu fen inda taxdiisi ca waxtaan nee na koo xam ne fu mu waxtaanee fen rek waaw fen rek politiciens yi moom fen dañ ko def diine waaw ku la gën a fen rek moo la ëpp wilaaya ci politique yonent bi nee na kon jàppal ni politiciens yi kon ay naafeq lañu ndax ñoom fen rek dige luñ dul def wal xadru ak wor inda al muahadati nee na fas dégg nga wëllërante di wëllëranteeg nit ki ndeke yaa nga lal ay wor waaw contrat booy signé ak nit fas yéene koo respecté waaw loolu jikkoy yahud yi la juif yi baaxul moo tax naafeq yi ci ñoom la ëppee wal fujuru inda al muxaasama ak jéggi dayu ci xuloo boo dee xuloo da ngay xaabaabal wax lu ëpp waaw saaga tuuma lu ne nga wax ko ci lu bon yonent bi ne yii na ngeen ko moytu ndax min xisaalil munafiq waaw kon bu waxee ne walladina hum li amanatihim wa ahdihim raun nee na ñi itam di sàmm kóllëre dégg nga képp kuy sàmm kóllëre bokkuloo ci innal insana xuliqa halwa waaw ñu ne ko ak ñan mu ne ba tey bokk na ci ñi yàlla génne ci ñi mu mooñe ak caalit ak ñàkk sago dégg nga ba duñu sant yàlla mukk lu dul dañoo dëkke jàmbat ak xalab yàlla nee na ña ca bokkul nee na kii ca la bokk walladina hum bi shahadatihim qaa'imuun waaw walladina gaa ñi nga xam ne hum ñoom qaa'imuuna way taxaw lanu dégg nga taxawaay bu mat sëkk bi shahadatihim ci lépp lu ñuy seede nee na yàlla mooy tax ñu seede ko moo tax duñ ca xool ka ñuy seede seen noon la wala seen soppe la waaw lañu xam rek la ñuy wax waaw wala taktumu shahaada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu waaw moo tax nit ki moom bañ ko bu mu tax nga seedeel ko loo xam ne du jikkoom ba tax caabi di ko féete gannaaw wala mu cay amee problème moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida alimta misla shamsi fashhad wa illa fa daa nee na buñ la seedeeloo ci mbir nee na mbir ma leer ci yow ni jant mu ne seedeel nee na wa illa bu fekkee nag mbir ma dafa lënt ci yow ak luñ la mën a jox ci alal nee na fa daa na nga bàyyi bul wax loo xamul waaw mu mel ni léegi nag tabarakallahu politique bi sa adversaire politique pour nga sànk ko dana la jaral nga tuumaal ko ba ñu yóbbu ko instruction su ko defee téye ko fa 2 at tabarakallahu
te yow xam nga ne lii nga ko waxal ay tuuma la bëgg koo sànk rek moo tax nga sosal ko. ñu tuddee ko shahadatu zuur, baaxul. tabarakallahu ñu jënd la ci alal muy journaliste bi, waaw, ba nga bind lu dul noonu wala nga wax lu dul noonu, tabarakallahu loolu dafay dugg ci shahadatu zuur. waaw, baaxul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga seede ci sa nawle lu dul noonu ngir tuumaal ko, waxal ko, sosal ko, ëllëg yowmal xiyaam yàlla du la jéggal te du la xool bëtu yërmande. léegi nag Sénégal looloo fi fees, kaso yaa ngi fees tel ci shahadatu zuur, maanaam bañ nit ki rek tax nga sosal ko, seedeel ko, tuumaal ko ba tax ñu dugal ko kaso, wala sax dugaluñ ko kaso waaye yàq nga deram, wax ci moom loo xamante ni tax na tabarakallahu ku ko xool rek xool ko bëtu xeebeel. waaw moo tax borom bi ne walladina gaa ñi nga xam ne hum ñoom qaayimuuna way taxaw lanu bi shahaadatihim ci seen seede, taxawaayu dëgg, nga xam ne duñ sosal seen dégg nga nawle mukk, lu ñu seede rek dëgg la. léeg-léeg sax ñu war a défendre ku leen jege, tabarakallahu, wante duñu ko def ndax xam ne kooka nekkul ci dëgg, ñu seede dëgg. waaw, léeg-léeg itam ñu setal koo xam ne donte seen noon la waaye xam ne ci dëgg la nekk, ñu taxaw setal ko ne ay la yéwén, man day ànduma ak moom, wante lii ñu ko waxal di tuuma la bu ñu teg ci deram. aka jafe nag. yàlla nee na képp koo xam ne dëggoo na ni bay seede ci dëgg bañ a seede ci neen, nee na yow bokkuloo ci ñii ma xas ne baaxuñu, innal insaana xuliqa halwaa. kon kii seede ci nawleem dëgg donte noonam la, tabarakallahu, di ko seede ci ay soppeem, borom bi nee na kooku bokku ca. ñu ne ko ak kan, mu ne walladina hum ala salatihim yuxaafiduun. kon mu mel ni fukk yi mu tudd julli la ko ubbee, waaye tëjee ko itam julli. mu mel ni kon walladina hum ala salatihim yuxaafiduun, waaw, muy fukkeel bi nga xam ne dégg nga ci la yàlla tëje. mu mel ni kon julli mooy njëlbeen mooy mujj. mu ne walladina gaa ñi nga xam ne hum ñoom yuxaafiduuna way sàmmonte lanu ala salaatihim ci seen julli, di ko def ca waxtu wa, di ko def ak laab, di ko defee ca jàkka ja, ba pare itam di teewlu julli ga, tabarakallahu, di ca moytu njistal ak ndéggtal. waaw, def ko itam ca melokaan wa gën a mat, te mooy sàmmonteeg farata ya ak sunna ya. yàlla nee na ñii ma fi lim ñuy fukk, ulaayika gaa ñii de mukramuuna ñu ñuy teral leen ëllëg fii jannaatin ci ay àjjanay taraanga. dena ëllëg ñii maa ngi leen di xaare àjjanay taraanga yu ma leen di terale, ndax ñoom bokkuñ ci innal insaana xuliqa halua ida masahu charru jazua wa ida masahu alxayru manua. nee na ñoom duñu sakk jëf, duñu suul jëf, duñu saalit mukk. su ma leen defalee ñu gërëm, su ma leen nattoo ñu muñ. kon jullee ngi noonu mooy li yàlla di njëkk rek le jaamam ëllëg yowmal xiyaam, ñu bàyyi ko xel. kon mu mel ni julli moom la jiital ne alladina hum ala salatihim daimun. lu tax? ndax laa yushgiluhum anha shaagil fa yuwaadibuuna ala adaiha, kama ruwiya an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal afdalu alcamali
adwamuhu wa in qall. borom bi subhanahu wa taala bi muy lim fukki nit ñi nga xam ne dafa naw seen jikko daf ca jiital ki gëm yàlla tey julli tey sàmmoon tey julli nga xam ne dara du ko tey julli fu ko julli fekk daal lum doon def bàyyi na ko jóg dem julli ci. waaw am na ñoo xam ne buñ dee seetaan football balaa ñoo julli ji football bi jeex. waaw am na ñoo xam ne lu ñu jàpp bu ñu noddee du tax ñu bàyyi ko waaye ñii day yàlla di tagg ci alquran dafa wax ne dégg nga fu leen julli fekk lu ñu doon def daañu ko bàyyi dem julli ci. waaw laa yushghiluhum anha shaghil. su ko defee dañuy fa yuwaadibuna ala adaiha dañuy taqoo dégg nga sàmmonteeg julli di ko joxe ca waxtu wa. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi gën fa yàlla mooy jëf yi nga xamante ni nit ki da koo saxoo di ko def wa in qalla doonte lu néew la. xam ngeen ni julli bariwul waaye def di giñ koy def bis bu ne di ko taqoo mooy li gënal yàlla gën a neex yàlla. waaye julli tey waaw toog 3 weer soog a julli wala julli tey jëlal ëllëg loolu yàlla bëgg ko. yàlla li mu bëgg mooy koo xam ne dafa sax di julli rek du faat benn waxtu. mu mel ni kon qaddama alsalata ala saairi alxisaal li qawlihi alayhi salatu wassalaam awalu ma ftarada allahu ala ummati alsalawat alxams. kon bu yàlla waxee ne ñii bokkuñ ci te mooy alladina hum ala salatihim daimun mu jiital ko mujjee itam tabarakallahu walladina hum ala salatihim yuxaafidun nga xam ne ki mu njëkk a tudd mooy jullikat bu gëm yàlla ki mu mujjee tudd mooy jullikat buy sàmmonteeg tabarakallahu yi war ci julli nga xam ne dafay julli ci waxtu di ko def ca melokaan wa gën a mat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awalu ma ftarada allahu ala ummati li yàlla njëkk a farataal ci sama xeet mooy julli juróom yi moo njëkk a wàcc ca màkk. waaw su ko defee nag ba mu wàccee nag ca la koor commencé wàcc aj wàcc tabarakallahu yàlla commencé wàcc ndigal yi waaye jullee njëkk a wàcc ndax yonent bi def na 10 at ak ñett màkk yàlla wàcceewul benn loi mu ngi wàccee loi yi gannaaw julli. moo tax mu ne awalu ma ftarada allahu ala ummati alsalawat alxams. nee na wa awalu ma yurfau min acmaaliha alsalawat. nee na li ñuy njëkk a yëkkati tabarakallahu yóbbul ko yàlla ci lu baax lu nit def ci kaw suuf mooy ay julleem la ñuy njëkk a yëkkati ba noppi. waaw kon nag balaa ñoo yëkkati sa benn yiw mu jëm kaw dañuy seet ba xam ndax julli nga ma noppi. wa awalu ma yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyaama salaatuhu. li ñuy njëkk a réglé jaam bi ëllëg bu taxawee yowmal xiyaam mooy ay julleem la ñuy njëkk a réglé ba noppi. kon gisuma la mbaaw yow mi dul julli yowmal xiyaam. waaw ndax bu ñu laajee say julli ñu gis ne mosoo julli waaw directement safara aajewul sax ñuy lijjanti lu baax loo fi mas a def wala leneen. waaw balaa ñoo lijjanti lu baax loo mas a def ci àdduna di la ko régler pour fay la day fekk ñu régler say julli ba noppi. sa julli ga baaxee lépp baax. fa in saluhat bu fekkee julli ga baax na faqad aflaha wa anjaha. faqad ca dëgg-dëgg aflaha kon teexe na wa anjaha nee na te mucc na. wa in fasudat bu fekkente ne nag julli ga yàqu na faqad xaaba perte na dégg nga faqad xaaba sooy na nee na wa xasira te perte na. kon nag bu julli baaxee lépp baax bu julli bonee rek maanaam daal yowmal xiyaam bu ñu réglé say julli ne baax na jàppal ne yàlla toppeetu la dara sa lépp baax na waaye bu ñu réglé say julli dara baaxu ci
kon yow mi dul yowmal xiyaam ñi fay ëpp problème mooy ki dul julli ak kii julli te defu ko na mu ware waaw ñaar ñooy ñëpp ñu ngi ci danger moo tax ñu ne wa innaha axiru ma yajibu alayhi riayatuhu nee na lii dégg nga mujj ci loo war a bàyyi xel di sàmmonteeg moom mooy sa julli ndax julli am na solo ba nga xamante ni yàlla doonte dangaa feebar teggilu la ko fekk yaa ngi ànd ak sa xel jullil ni nga mëne waaw waaye koor li muy foor yàlla def ne boo ko mënee def ko boo feebaree bàyyil ba beneen bis nga def ko mu ne walida xatama allahu alxisaala biha looloo tax yàlla dégg nga moom la tëjee jikko yi nga xamante ni dégg nga mooy fukki jikko yi nga xamante ni benn boo ci am rek bokkuloo ca inna linsaana xuliqa halua ndax foofu ku ca bokk rek nitu safara nga waaw soo bokkee ci inna linsaana xuliqa halua mooy koo xam ne bu ko yàlla tegee naqar du muñ bu ko joxee taraanga du sant te ku dul muñ doo sant nag doo nitu àjjana waaw ndax ashakir wa saabiru ñoom ñooy nitu àjjana te ñii nag shakir lanu saabir lanu muñ doo sant nag doo nitu àjjana waaw ndax ashakir wa saabiru ñoom ñooy nitu àjjana te ñii nag shakir lanu saabir lanu tabarakallahu moo tax yàlla ne kon nag walladina mooy gaañ nga xam ne hum ñoom yuxaafiduuna way sàmmonte lanu ala salaatihim ci seen julli sàmmonteeg di ko def ci waxtu di ko def ak laab di ko def itam ca jàkka ja di ko def ak teewlu di sàmmonteeg farata yaag naafila yaag mandubaat yaag makruhaat yëpp di ko bàyyi xel yàlla nee na ñii ma fi tudd nag ulaayika gaa ñi mukramuuna ñu ñuy teral lanu ëllëg fii jannatin ci àjjanay xéewal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag fa maa lilladina kafaru lu waral gaa ñi nga xam ne weddi nanu muhtiina ñuy yommi ila qibalaka jëm si ci yow waaw anil yamini ñii ñu ngi la dikkee ndeyjoor wa ani shimali ak càmmoñ léeg-léeg juróomi nit ñëw jóge la càmmoñ léeg-léeg ñeenti nit ñëw jóge la ndeyjoor léeg-léeg ñetti nit ñëw ñu def ay pàcci toog te dara taxul lu dul saboote la ak yëjji la ak jëw la ak yàq sa mission tuutal la rek moo tax ñuy def seen jëf yu sew yi waaw moo tax mu ne fama lilladina kafaru lu waral gaa ñi nga xam ne wedd nanu muhtiina ñuy yommi dégg nga qibalaka jëm ci yow dégg nga izzina ñuy way nekk ay pàcc taqalikoo anil yamini ñii ñu ngi la dikkee ndeyjoor wa anil shimali ñi dikkee la càmmoñ dafi géew nag waaw lu ko waral ñu ngi lay jëw di la sànni ay kàddu di wax ne yow kat danga wax ne ñi la topp rek ay dugg aljanna te ñi la topp ay baadoola lanu yoo xam ne amuñu dara taquñu dara dégg nga léegi ñoom ñuy ay personnalité nekk ay notable nga wax ne yow ëllëg àjjana yaa fay dugg yaag sa baadoola yi ñoom duñu dugg àjjana déedéet ñoom ëllëg niñ leen gënee fii ci àdduna ëpp leen maqaama bu ëllëgee yomal xiyaama itam noonu leen di gënee ëpp leen maqaama ñooy jiitu àjjana yàlla ne déedéet da ngeen di fen yéen a darajaal seen bopp waaye man yàlla ci ndox mu salte laa leen binde mu di ndoxum mëniyu yéen ak ñëpp a yem gënu leen kenn te àjjana nag sell na sellaay goo xam ne seen tilimaay dégg nga ngëm yàlla ak jëf ju baax moo leen mën a sellal ba ngeen dugg aljanna kon nag mëniyu bu bon biñ leen binde
tabaarakallahu sobe siñ leen binde gëm yàlla rek moo tax mooy tax ngeen mën a sell ba yeyoo dugg aljanna kon nag ku gëmul yàlla defuloo lu baax mënu dugg aljanna moom la wax ne qad kaana almushrikuuna yataxallaquuna xawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalaqan xalaqa wa firaqan firaqa wa yastahziunahu ويستهزئونه بكلامه ويقولون إن دخل هؤلاء الجنة كما يقول محمد فلن ندخلها قبلهم فنزلت هذه الآية ردا عليهم موتاخ يالا واتي آية بني أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة النعيم من أيطمع ndax dana xemmem kullu mri'in nee na béppus cam minhum ci ñoom waa Makka dégg nga an yudxala ba dugaleef ko jannata naim àjjanay xéewal ñoom dañoo foog ne daañu dugg àjjana tabaarakallahu ñuy xemmeem loolu yéen jullit ñi ni ngeen ko xemmeme déedéet yéen lii tax ngeen di dugg àjjana ëllëg mooy gëm gi ngeen gëm yàlla gëm yonent bi dëggal ko di def lu baax loolooy tax te ñoom defuñu ko kalla jàjju leen yéen waa Makka muy kalimatu radda inna ñun yàlla xalaqnaahum ñoo leen bind yéen waa Makka mimma ngeen tukkee ca mën yo ma nga xam ne yaalamuuna xam nanu ne ca ndox moomu laa leen bind mu di ndox mu salte te itam nag bu ñu moytuwul danaa leen fi jële indi ñeneen ñu leen gën loolu maa ngi koy giñ man yàlla dégg nga ci fenkuwaayu biddiw yi ci kaw asamaan ak seen sowuwaay waaw wala maa ngi koy giñ man yàlla ci fenkuwaayu jant bi ci at mu ne ca barab ba muy fenkee ak sowuwaayu jant bi ci at mu ne ca barab ya muy sowe moo tax mu tuddee ko almasharix wal magharib am ñu ne déedéet fala uqsimu yàlla nee na maa ngi giñ bi rabbil mashariqi dégg nga ci boroom fenkuwaayu yonent bu ne ci jamonoom wal magharibi ak deewuk yonent bu ne ci jamonoom am ñu ne déedéet fala uqsimu maa ngi giñ bi rabbil mashariqi ci boroom dégg nga fenkuwaayu ruux yi dund ci kaw suuf wal magharibi ak fàdduwaayu ruux dégg nga jëmm yi nga xamante ni ñu ngi ci biir suuf ci seeni bàmmeel waaw yàlla nee na maa bind ñiy dund ci kaw suuf maa bind ñi dee ba ñu dugal leen ci seen bàmmeel ñu nekk ci biir suuf kon almashariq mooy firi ñiy dund nekk ci kaw suuf te deewaguñu almagharib mooy firi ñi dee ba ñu suul leen ci seen bàmmeel yàlla nee na maay boroom ñiy dund ak ñiy dee comme nag man maa bind di dundal di rey maa ngi giñ ci ñi may dundal giñ ci ñi ma rey waaw fala uqsimu maa ngi giñ bi rabbil mashariqi ci boroom fenkuwaay ya wal magharibi ak sowwaay ya ne inna ni ki ñun yàlla la qaadiruna way mën lanu way attan lanu ala an nubaddila ci ñu dégg nga remplacer fii nag nubaddila hum la ci ñu remplacer leen xayran ñeneen ñu gën minhum ci ñoom kon xayran maf'ulu thani la wa ma nahnu tëddeet ñun yàlla bi masbuqiina ñuy way tële loolu ñu ñuy not ba duñu ko mën déedéet wa ma nahnu déet ñun bi masbuqiina ñuy way tële jëli leen fi indi ñeneen ñu leen gën déedéet loolu tële wuñ ko mën nañ ko lool sax waaw moo tax ñu ne lii nag yàlla defu ko waaye daf leen doon tiital rek di leen ñaax ci pour ñu gëm mu ne yonent bi nag fadarhum bàyyi leen rek yaxudu ñuy xuus wa yalabu ñuy fo waaw bàyyi leen ñuy xuus ci àdduna di def lu leen neex wa yalabu ñuy fo di foye seen xel xataa yulaaqu ba baa ñuy dajeek yawmahum seen bis bile alladi bis bi nga xam ne yuaduuna dee nga digeef na leen ko ne bu ñëwee daañu leen ci mbugal mooy bis ba nga xam ne moom la Nadr ibnul Xaaris
doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax yàlla ne saala saailun mooy bis ba nga xam ne moom la Nadr ibnul Xaaris waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee yow Muhammad yaa nekk ci dëgg te li ngay wax dëgg la tawal ay xeer ci suñu kaw. waaw mbugal moomu nag yàlla ne maa ngi xaar ba ëllëg ma mbugal leen ko. waaw mbugal boobu nag bis la, bis boobu nag jarul yàkkamti, bàyyi leen, bis ba dina ñëw. saala saailun bi azabin waaqi, yàlla nee na du doon tey ndax yàkkamti wu ma ëllëg lay doon. kon fadarhum bàyyi leen yaxuudu ñuy xuus ci seeni bàkkaar di def lu leen neex, nanu xoox ci mumbaayu àdduna di wax lu leen neex, wa yalabu ñuy foye seen xel di fo ci kaw suuf, dégg nga, di def lu leen amalul benn njariñ, xataa yulaqu ba baa ñuy dajeeg yawmahumu seen bis ba nga xam ne yawmahumu alladi seen bis ba nga xamante ni dégg nga yuaduna dégg nga diggeef na leen ne daañu leen ci mbugal. mu mel ni bis boobu ban bis la? mata hada al waad, mel ni dañ ne yonenti waa bis bi ban bis la? mu ne yawma bis la ba nga xam ne yaxrujuuna daañu génne minal ajdaati ci seeni bàmmeel siraan mbir mu ñu yooy waaxu di gaawantu, mel ni dañuy daw. ka annahum mu mel ni ñoom yufiduuna dañoo bëbb ila nasbin jëm ci xërëm. waaw xam nga àdduna bi ñu fi nekkee ñoom yéeféer yi bëgg gu ñu bëgg jaamu xërëm ak gëm gu ñu gëm seen xërëm ya tax na buñ daan génn ci seeni kër dañ daan gaawtu. yàlla nee na noonu ñu doon gaawtoo di génn ci seeni kër di jëm ci seeni xërëm ya, noonu la ñuy gaawtoo ëllëg buñ dee génn ci seen bàmmeel jëm ci ëttu àtte ba. nee na boo leen gisee nag bis yi dana wuute, ndax ci àdduna seenu gaawte jëm ci xërëm ya da daan ànd ak mbégte, da daan ànd ak dignité, da daan ànd ak tiitaru. waaw waaye seen génn bii ci bàmmeel yi nag jëm ci ëttu àtte ba wuute na, ndax bii dafay ànd ak ragal, dafay ànd ak toroxlu, dafay ànd ak torox. moo tax yàlla ne yufiduuna ñu ngay bëbb ila nasbin jëm ca seen xërëm ya. nee na yawma yaxrujuna min al ajdaasi siraan, bis ba ñuy génn jëm ca seen bàmmeel yi ci gaawtu. yàlla nee na boo leen gisee xaashiatan aji dégg nga ragal la, ragal gu ànd ak toroxlu, absaaruhum seen bët ya, tarhaquhum di leen war zillatun ak toroxte. boo leen gisee dafa mel ni piccum toroxte moo takk ci seen bopp ya. waaw dafa mel ni piccum toroxtaange moo takk ci seen bopp ya. waaw amatuñu benn dignité, amatuñu benn solo, ku leen gis xeeb leen. te àdduna nag ñu nekkoon fi di tiitaru, nekk notable yi, ku leen romb jox leen ñaari loxo. waaw ku ne bëgg naa toog ak ñoom. waaw bu ñëwee ci barab ku ne bëgg a photo ak ñoom ndax bëgg leen. waaye tey nag ñu ngi ci beneen xaal, mooy xaalu dégg nga sippi nanu seeni daraja, toroxal leen ba ñu tottooral. moo tax yàlla ne tarhaquhum di leen war zillatun ak toroxtaange. zalikal yawmu bis boobu ñu dekki génn ci seeni bàmmeel jëm ci ëttu àtte ba, alladi mooy bis ba nga xam ne kaanu nekkoon neen fii ci àdduna yuwaaduna def leen ko dig, di leen ca tëkku, di leen wax ne moytu leen ko, te mosuñu koo moytu. kon tabarakallahu saar baangoog mu di saala saailun bi adabin waaqi lil kaafirina laysa lahu daafi min allahi dil maarij. muy saar bu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tudd na ci fukki nit yu nga xam ne seeni jikko yàlla naw na ko lool. nga xam ne doomu aadama ak rëy da ko war a génne ci xolam,
ndax rëy bokk na ci xijaab yi nga xamante ni dana tax nit ki du nangu ak dëgg, ndax rëy dëgg-dëgg mooy xeeb nit ñi ak bañ dëgg. loolu moo di rëy. xeeb nit ñi ak bañ dëgg. moo tax bu borom bi waxee ne kalla inna xalaqnaahum mimma yaalamuun, kinaaya la an il maniyi alladi xuliqa al insaanu minhu. waaw koo xam ne li la yàlla bindee dafa salte ba waaw ku mu taq ci say loxo nga raxasu. waaw ndax doo ko tocc mi ko mukk. dégg nga moo tax yàlla tontu ci yéefiru màkk yooyu nga xam ne ñu ngi rëy rëy lu bañ a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gis seeni daraja ak seen alal. moo tax boroom xam-xam yi di ay nitu yàlla di ay aarifina billahi wax nanu ne inna al insana xuliqa min nutfatin qadira wa yasiru jiifatan qadira wa huwa fi ma bayna dalika yaxmilu al adara. maanaam doomu aadama inna al insana doomu aadama xuliqa min nutfatin qadira, ñu ngi ko bind ci toq mëniyu bu salte, te itam lum yàgg-yàgg ci kaw suuf dana xëy doonu medd dee. bu ñu ko suulul xeet gaak melokaan wa kenn du ca bëgg a teg bët, kenn du ko bëgg a xeeñtu, ndax wa yasiru dana mujj itam lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf waaw jiifatan xasira di medd mu salte. ñépp ci medd la ñuy mujj. nee na diggante bi mu juddoo dégg nga ñu bind ko ci mëniyu ak fi muy dee doon medd, diggante boobu itam lu mu rafet yére, lu mu set ci yaram, nee na kollu baa nga def ay cabinet yoo xam ne bu ko yàlla génne woon mu am gàcc. waaw waxuma cabinet sax, waaye bépp kilifa goo xam ne yàlla nattu na la nga ngelawal ci biir mbooloo, gàcc lay doon ci yow. waaw te ngelaw junj la buy wane rek ne am na salte bu nekk ci biiru nit ki. kon nag koo xam ne ndox miñ la bindee dafa salte, boo deewee medd ngay doon. waxtu wi ngay dund itam yaa ngi ëmb sobe, kon toroxlu rek moo la war, waaye rëy waru la. moo tax borom bi ne inna xalaqnaakum mimma xalaqna minhu nnaas, ndox mi ñu leen binde moom la ñu bindee nit ñi, kon gënu leen nit ñi. kon alal wala ndombal tànk bu ca basé wu ba tax nga foog ne yaa gën nit ñi, fala yadxulu ahadun aljanna illa bil amali saalix. ëllëg kenn mënta dugg aljanna lu dul ba danga gëm yàlla ba pare tey def lu baax. kon borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamal ne doomu aadama li ko war daal mooy nature bi nga xam ne moom la ko yàlla binde, te mooy innal insana xuliqa halua ida massahu charru jazua wa ida massahu alxayru manua. mu góorgóorlu ba tarbiya dégg nga bakkanam ba loolu ko yàlla nattoo mu di tabarakallahu ñàkk sant ak ñàkk muñ, mu góorgóorlu ba bokk ci shakirin yi ak sabirin yi. waaw ndax yàlla bëgg nañu sant ko,
te nee na wa qalilun min ibadiya shakur. yàlla bëgg na bu ñu tegee nattu ñu muñ ko, moo tax mu ne inna allaha maa sabirin. moo tax mu ne yonent bi wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. ba tax na kon as-sabiru wa shakiru fil janna. te boo bokkee ci inna l-insana xuliqa halua, doo sant sa borom mukk ci li mu la defal ci taraanga, doo muñ mukk ci bu fekkente ne teg na la nattu. te ku dul sant doo muñ nag doo jubóog sa borom. kon mbokk yi saar waa ngoog. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.